Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk julit yi mbokk talibé yi ginaaw biñ leen nuyo di leen xiaré te di leen magal di leen wormal di leen ñaanal jam ak tawfiq te diko sakkuat ci yeen te ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala suñu kaddu fekk leen ci jam te darajay Cheikhul Khadim. Bu ngeen gisee image bi nak muy mbokk talibé yi nga xamantene ndaysan ñoo ñëwon fi nga xamantene moy wote Serigne Cheikh Diouf Al Mouride Sadikh ayadallahu wa nasra wa rahu ñu diko ñaanal suñu borom mu guddal aw fanam wëral ay cërëm ci barakati Cheikhul Khadim. Mbolo mi ngeen di gis nak ndaysan wuy ci won ci liggéeyu gerte bi nga xamantene ndaysan mom la serigne bi wote won muy alarba yi nga xamantene da koy wote bi nak nek ñettelu alarba yo xamantene mu ngi koy wote diko liggéeylu to bu ci nek rek ndaysan mbolo ma day takku lol ndaysan ma sha Allah di ñaan sunu borom mu gën ko fe yagal lol ci barke Cheikhul Khadim. Liggéey bi nak ndaysan mu ayib lol nga gis dongo yi ndaysan ni nga xamantene non nañu liggéey bi nga xamantene mom la ku tedd ki wote won serigne bi tam bég ci contane ci bu baaxa baaxa kon bu ko defé rek dañuy dem and ak Serigne Mamour Diouf borom baax mo and ak yeen ci kaddu serigne bi soññe serigne bi kon ñu and teewlondo Serigne Mamour Diouf borom baax ñu and jëriñu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa bi ibn Mas'ud wa ja ibn Salam qanil bala wa dura'in wa kalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki julit yi mbokki talibi ñu ngi leen di nuyuwaat gannaaw nuyoo boobu ñu ngi leen di siyaarawaat bu baax di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo wéral te gën koo kattanal noonee la ñu koy ñaanale Serigne Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Amdi Modou Mbenda waaye noonee la ñu koy ñaanale suñu jàmbaar ji di suñu yaakaari teeg ëllëg mu di Serigne Sadikh Al Mouride Sadikh ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mamoun mi nga xam ne ñoom la bokkal jetaay bi. Serigne bi di seenu Serigne di seenu wóojur di seen lépp di seen jëwriñ kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen fee yàggal te wéral leen te kattanal leen ci barkeb Cheikhul Khadim. Gannaaw loolu nag Serigne bi kaddu yi ñuy wax ñu ngi koy wax ci turam di ko wax ci ndigalam waaye di ko wax tamit ci teewaayu jëmmam. Serigne bi nee na mu ngi sant mbooloo mi ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. Serigne bi nee na bi jant bi yëkkate ko ak léegi daa yàggut te liggéey bi am na solo. Serigne bi ànd na ko ak yéen ba gis na liggéey bi mel na ni mu war a mel loolu ak cant la boo xam ne mu ngi koy jagleel mbooleem taalibe yi fii ñëw ak ñi am yéene ñëw sax te ñëwuñu. Serigne bi nee na liggéey bi sel na rafet na xelam dal na ci xolam sedd na ci mu ngi leen di sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye bariwut fu mu mën a yem kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom gën a yàggal ab taxawaayam. sànq ci biir tool bi wax naa ko ne ko boo wootee faw ñu wuyu si ndax la waral loola nag mooy yow doo tànqam lu wóoteeb Serigne Touba loola moo ko may bu wootee faw mbooloo mi wuyu si te bu laajee faw ñu joxe ndax képp kuy liggéeyal Serigne Touba day moo la ameel ak pay waaye nag ku liggéeyal dongo yi Serigne Touba moo lay fay waaye ku liggéeyal Serigne Touba dongo yooyu lay fay moom nag daal liggéeyal Serigne Touba looloo tax faw dongo yi fayee ko lii kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal to gën koo wéral to gën koo kattanal. Borom ngërëm wax na ma sànq ci biir tool ba ne tool bi de gis naa fi ñoo xam ne daa mel ni mosuma leen fay gis ma ne ko waaw loolu de sikkuwul ndax am na ñu ma àndal ñoo xam ne mosuñoo ñëw ci tool bi mu ne ma kon de defal nga leen loo xam ne mënatuñ la koo fay àdduna ak barsax ndax liggéeyu toolu àllarba li ci nekk yëpp mu ne su koo wax. kon bu Serigne bi wootee ñu am tawfeexu ñu wuyu si ko loolu kat moom moo ñuy sant waaye ñun ñoo ko war a sant ngir liggéeyal Serigne Touba daa yombul. Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir daf ñoo waxoon ca xel koom ne Serigne bi day wax na ne liggéeyu Serigne Touba mag na mag bu toll ni Serigne bi nee na mos naa dégg ci menum mag mu baax mu wax ne Serigne bi day waxoon na ne
bu mënoon a soppi jëmam bi ñaari jëm nee na benn bi day topp ci morom bi di ko liggéeyal nee na màggaayu liggéeyu sëñ Tuubaa noonu la toll kon ku la ciy woo moo lay dimbale boo ko yëgee ak boo ko yëgut àdduna gi ñu ne ak barsax gañ jëm kon sëriñ bi mu ngi ñuy dimbale bu baax saa su ne ak waxtu wi nag dañ koy wax nañu gën a góorgóorlu te gën a xam li ñu am rawatina nag ñun ndaw ñi maa ngi ko doon wax ci biir tool bi ma ne ñun ndaw ñi ma ko sañ a wax nañu wormaalante ci suñu biir te wormaal mag ñi sëriñ bi wax na ko fii léegi nee na am na ci mag ñoo xamante ne ca maamam lañu ànde woon ak moom ànd ak moom ba ci wujuram wu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mamoun waaye ànd ak moom mii kon nag yow bu fekkee ne da ngaa doon ab ndaw mag moo xam ne ba muy takk laxasaayam sa wujur wu jigéen ganeegul àdduna yow kooku boo koy ñàkke worma wala nga koy sàggane xamoo li ngay sakku yow xamoo li ngay wut te am na fi mag ñoo xamante ne fu ne ci àdduna amee nañ fa ndam ànd ko ak wujuram wu tedd bi muy Cheikh Mouhamadou Mamoun dem nañu Xelkom demaat Xelkom dem nañu Kamadu dem nañu Njurul dem nañu fu ne ci àdduna fu ne amee nañ fa ndam indil ko sëriñ bi kon ñooñee nañu leen gën a wormaal bu baax a baax a baax a baax buñ ci tuddee ku mel ni Baye Daouda Seck mii toog ak Baye Ibou Sarr mi ak yeneen maggi taalibe yi ñoom Baye Badara Thiaw ñi nga xamante ne yàgg nañu takk seen ndig am na gone yi nekk fii ci tool bi ba ñooñu di takk seen ndig di liggéeyal Sëñ Tuubaa booba seen wujur wu jigéen ganeegul àdduna kon ñooñu nañu leen wormaal bu baax ndax léeg-léeg kat ñu am ay gàllankoor ci suñu biir te fekk na lu mel noonu moo ñu ko yebe nga gis sa bokkub dongo sa bokkub taalibe koo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a ko ñor koo xam ne amul ci kenn leneen xaar ma yàlla yow ngay yëkkati ay kaddu di tëgg ci dërëm rek loolu day mel ni dangaa yor kaasu poson di ko naan ndax nee nañu dérub rijaalullaahi kat dañu koy tooke te képp koo xam ne dangaa takk sa ndig ba mu dang nga fas yéene ne ñàpp ci gannaaw sëriñ bi di ko liggéeyal di déglu ndigalam te fas yéene wa def li muy tere yow moom bàyyil sa bopp ak nit ñi rek lu ñu wax baax na waaye yow awal fa nga war a aw rek sëriñ bi nag nee na loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te moytu ko maggi taalibe nañ leen wormaal nañu leen jox seen wàccuwaay nañu leen jox seen yitte nee na lépp lu ñuy séddaleeti nañu njëkke ci ñoom ndax ñoom kat dañoo yàgg a liggéey de te ku yàgg a liggéey foofu nga jëriñu sëñ Cheikh nag damaa wax ne ba tey moom mii bu fekkente ne li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa mënu cee def mënu cee dindi kon ñun bu ñu yeboo takki suñu laxasaa yi tege ko nee nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa amul njëriñ ngeen baal ma ci kaddu gi ndax moom mii kat daa yàgg takk ndigam lii ba mu dang muy liggéeyal Sëñ Tuubaa te fekkeegu ko te moom mii moo ma wax ci lamañu boppam ne ma sama liggéey sëriñ bi nangu na ko képp koo xam ne nag dangaa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mu wóor ne sab liggéey sëriñ bi nangu na ko sañ nga cee def sañ nga cee dindi kon sëriñ bi mbooloo maa ngi nii soxna yaa ngi nii góor yàlla yaa ngi nii magg taalibe yaa ngi nii nañ fi gën a yàgg gone yi nañu am wér nañu am kattan am nañu yéene jëfal la de am nañu yéene jëfal la ndox sëriñ bi nee na xam na ci dara kon nga gën leen a ñaanal gën leen a ñaanal bu baax ñu gën a mën a am kattanu mën laa jëfal ndax kat yow da ngaa jëfal ku mët a jëfal njëgam defal nga ku mët a jëfal muy sëriñ bi ba mu nangul la ko ndax nag ngërëm boo koy sakku da nga koy sakku ca ka ko am ndax lépp looy sakku to fa nga koy sakku amu fa coono kese nga fay jële waaye nag boo liggéeyalee ku am ngërëm bu la gërëmee yow nga am ngërëm sa sëriñ bi nag moom mii kat xawu da dee daa dee ba na wet daa jëfandikoo le Cheikh Ibra Fall waxoon ne kër sëñ Bamba gii li fi maye dara mooy xaw a dee ñu jàpp ne fa la yem mu ne yaaram mbay ma samba jaay wàqi mbaa nga dee ba na wet kon sëriñ bi moom daa dee ba na wet sëriñ Moussa Nawel moo ñu wax ne sëriñ bi de li mu xam yëpp wax na ma ko sëriñ bi li mu am yëpp jox na ma ko man ak moom doo nekkatuñu ñaari jëm benn jëm lañu ku ko gis man nga gis ku ma gis moom nga gis loolu nit mënatu koo weesu nag kon ñu ngi ñaan suñu borom mu gën la fee yàggal te gën laa wéral te gën laa kattanal mag ñi yal nañ fi gën a yàgg nga ñaanal leen ñu yàgg fi lool soxna yi tamit nga ñaanal leen ñu am njaboot bu barkeel te gën a góorgóorlu sëriñ bi nag waxoon na ne yéen soxna yi na ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci seen sëriñ yi mu di ñu koy wax ay boromi kër ndax kat sëriñ bi woote ngay ñu wuyu si woote sëriñ bi te tàgguwoo sa borom kër ba mu may la ndigal
wala nga jóge ci wóoteb sëriñ bi dem sa borom kër sant la dara nga bañ koo defal na mu ko bëggee na mu séddee ab xolam sëriñ bi nee na loolu sant ko kenn nee na loolu na ngeen ko moytandiku bu baax a baax a baax nañ ci gën a góorgóorlu net li nañu ci xisane soxna Faat Ja ba ko sëriñ bi di jox sëñ Mahmoud Mbegere def ko ne yàlla sa borom mi la bind ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax mu bind la ak sa ñaari waajur dañoo la sant waaye ñoom ñëpp noppi nañ ci yow tey boo bëggee am ngërëmal ñooñu ñoom ñëpp nag da ngay fexe ba am sa ngërëmal kii la suñu borom booleel mooy kii ma lay teg ci ay loxo kon soxna yëpp foofee la ñu war a nekk kenn ku nekk boo fexee góorgóorlu bu am sa ngërëmal borom kër am nga ngërëmu ñooñu ñëpp waaye boo sagganee ba mënoo am sa ngërëmal borom kër doo am ngërëmal sëriñ bii toog doo am ngërëmal sëñ Tuubaa doo am ngërëmu kenn kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax te góorgóorlu ci sëriñ bi nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp xolam sedd na sëriñ bi bu waxu doon dara waaye bokk ak ñun jeetaay bi képp ak ni mu gis ngeen liggéeyee toolam yii xolam sedd ci rek loolu dafa doy sëkk doy nañu sëkk sëriñ bi bu ñëwu doon fii mu yebal fi sëñ Basiiru op na mu yebal fi sëñ Abdou mi op na sëñ Moussa borom ngërëm waxi noppi ba ci sëñ Moustapha Waalo waaye mu seet ab dongoy tarbiya yi nekk ca kër ga mu seet ci ab kenn ne ko demal nga ñaanal mbooloom barke sëñ Tuubaa Mbàkke doy nañu waaye nag bëgg ñoo dimbale moo waral nga fegoo ak sa mbokk yu baax yii di say taalibe di say mbokk nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi di waaxu ñuy topp ci sa kaw sëriñ bii ku mu jajiwul kenn mënatulaa jaji ci àdduna moom ndax gis ngeen liggéey bii te moom mii moo ko liggéey ànd ko ay waa këram kon li ko liggéey ba mu egsi fii mën na koo yëgale waaye bëggal ñu taw feex bëgg ñoo dimbale moom képp moo waral mu woote bi kon ñu ngi ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal to gën koo wéral to gën koo kattanal ci barkeb Serigne Touba li mu bokk ci ñun mu am ko ñu nit li ñuy sakku ci moom te bokk ko ci moom mu di ab ngërëm ak gudd fan ak wér ñu am ko ñun itam ci moom wasalaatu wasalaam ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah